ko yëkkati kàddu ci turu Sëñ Amsatu bismillah. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi nuyu mboolem kilifa yi fi teew ak imaam yeeg jàngalekat yépp ak mbokki taalibe bi yépp. noo ngi fi teewal sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu mu yabal ñu boole noog doomam sëriñ Muudu Ablaay Mbàkke ne nañ ko fi teewal. yàlla dogalit jeneen doomam fekkaat ñu fi mu bér ñu ne bu sëriñ bi yëgoon ak ñëwam mu boole ko ci ñi koy teewal di ko jëmmal ci jotaay bi muy sëriñ Abul Baraka. sëriñ bi it ci dibéer ci di weesu wax na ak nun ci bis bi wax ne bis bu mu bàyyi xel la te mi ngi koy ànd ak yéen ni ñu ko xamee ci ab liggéeyam ni ko suñ Moustapha ca waxee sànq muy jëmb joo xam ne nii fépp fu ñuy jëmbalee xasida ak di ca def dara day jàpp ne lañ cay def lépp moom la war ba lum xat-xat dana yëkkati alalam def ca, dana seeti ay nit it mu yebal leen ca. loolu di lu am solo. xasida yi nga xam ne nag moom la ñuy màggal fii te bu yàggul rek ñu def ci gu mag ca Touba ca daaray Sëriñ Xamsatu Jaalibatu Maraaxib day loo xam ne mooy dëgg-dëggi liggéeyu Sëriñ Touba. ndax tur wi ñuy wax xaadim rasul tur woowu xasidaa ko andi. Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla gu muy jaamu yàlla ci mbind tëdd ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la demee ba am turu xaadim rasul muy al abdul xadim, ndax moo waxal boppam ne sammaytani qatan bi abdikal xadim. day mel tur woowu sunu borom ci boppam moo ko jox muy lu rëy rëy. loolu nag di wane ne nun xasida yi ak lu ko nit mën a fonkit ci murid la raw, ndax mooy alali Sëriñ Tuuba. réew mi li fi baax lépp sëriñ bi da ko fay fekk donte def na ci lu kenn defut, waaye la nga xam ne moo ko sosal boppam moom def ko mooy xasida yi ñu jàng. waxi boppam la joo xam ne moom moo jël xalimaam jël daawam jël ay kayitam way ko wax ca nag ay tolluwaay yu kawe kawe yoo xam ne nee na xasida yi am na ko. bokk na ci tolluwaay yooyu nee na yaa man mi daa di jaxalta kadima man maahu qad shahidu min qudama. nee na sunu borom yow de yaa def sama mbind mi sama daaji mu niroog deret ñi nga xam ne ñoo doon xeexal lislaam. yàlla wax ne wajjahal madaihi lahu wassalawaat fawqal xibaadaati mahan wa daxawaat. ne sunu borom na nga def sama tagg yii may tagg yonent bi ak sama julli yi may julli ci moom mu kawe lool ba gën a kawe jaamu yàlla yeeg mbooleem xeetu ñaan yi. mu doon wax ne sunu borom na nga def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama mbind bokk ci yi gën a màgg bokk ci yi gën a baax mbooleem xeetu njëkk yi rek na ci sama mbind gën a rëy. wajjahal bi jaahil Mustafa xuruufi min ahsamil buruuyi wal maaruufi. mu doon wax ne sunu borom maa ngi ñaan nga def sama mbind mu mel ne mboolem yonente yow mi nga xam ne yaa ma wommatal seeni yool maa ngi ñaan nga def sama mbind mu mel ne seeni jëmm. waccal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujoor rasuli. ci jëriñ gi xasida di jëriñe ak jubal gi xasida di jubale mu wax ne wajjal tawaalif ya misla murshidi. na nga def sama taalif yi mu mel ne murshid. murshid nag mooy koo xam ne dafay tàggat nit bu jàngal ko ba mu xam mu jubal ko def ci moom ay leer ba ma ne la ko boromam. mbind moom it di mbind moo xam daa fees dell ki leer di dimbali bépp taalibe bu koy jàng mu di leen nital yoon wi ngay jaar ngir mën a yegg ci sa borom. ndax wax na ne wajaltu waalifi anwaaran tanuur saatihatan bi xurmatil nuuril munir. sunu borom na nga def sama taalif yi mu doon ay leer yuy jolli yoo xam ne ni day leeral taalif bi di ko won fi mu yaaw.
am na fu mu wax ci Nuur Daarayni ne salli salaatun laa tasaalu qaatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaamin nuuru tahiru qalbal musalli wa bihi yubahiru sunu borom maa ngi la ñaan nga julli ci yonante bi julli goo xam ne du dañ mukk di jolli leer ga cay bàyyi ko day jolli saa su nekk waaye doon leer goo xam ne it fu mu fekk kiiraay lu mën a dox diggante taalibe borom rek mu dagg kiiraay loolu waaye mu ànd ak sëlmal goo xam ne it dafay def ak leer guy laabal xolob kii julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kii jàng xasida gi waaye it di ñawal am xelam ba mu ñaw lool mu dee la wax ne wafa liman biha yusalli dikra wajbur lahu alqaatira wasrah sadra suñu borom maa ngi ñaan képp koo xam mi ngi julli ci yonante bi di ko jaar ci sama xasida gi Nuur Daarayni na nga yëkkati aw turam ba mu yegg fu nekk te nga leeral ab dënnam kon loolu lépp ay tolluwaay la ak njariñ yu sëñ mi di wax ci xasida yi boo demee ci xasida gii di jaalibatu maraqib wax ne wahab li kulli man yaqarahu sahaadatan wa barakatan wa afiyatan fi daarin amin ya rabbal alamin nee na képp ku koy jàng maa ngi ñaan suñu borom defal ko texeeg àdduna ak alaxira defal ko barkeb àdduna ak alaxira defal ko jàmmi àdduna ak alaxira àgg na ci ne sax wanfa biha kullu man ahabbaha wa kullu man i'tana biha aw aana ala tahsiliha képp koo xam ne bëgg na xasida gi di jaalibatu na nga ko jariñ képp koo xam ne yittewoo na xasida gi di jaalibatu maraqib na nga ko jariñ képp koo xam mi ngi def sax ay effort ay coono ngir xasida gi am moo xam da koy wecceeku wala da koy bindlu wala nu nga ko mën a amee rek kooku sax na nga ko jariñ waaye àgg ci wax ne wahab liman yaqra'uhu ma yaqbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsitu képp koo xam ne mi ngi koy jàng na nga ko may loo xam ne ni ki ko dul jàng dana ko ci ñee ba loolu sawar loo ko mu di ko jàng waaye mu defaat te leneen mu ne sunu borom saytaane saa bu takkoo ba dëgër ba yàq rek dese ko na nga ko bumax ba mu bañ a jaar ci ki jàng jaalibatu maraqib wadd faxa bii qabla tawajjuhi lain ila siwa qaari'ihi antal mu'in boo demee ca Mawaahibu Naafi' ci mujj ga neen wahab li kulli man yaqulu saadata daarayni amin ya rabbal alamin ñaan na sunu borom képp ku jàng Mawaahibu Naafi' nga am saadatu daarayni boo demee ca wagaan xaqan ci mujj ga nee na mun na xalaa qaari'i fil hurufi bimaa yafuuqu danna min ma'rufi képp kuy jàng xasida gi araf yi na nga ko may lu kawe njortam ci lépp lu baax lu muy yóotu rek na nga ko ca may la gën a kawe njortam àgg na ci wax ne sax képp kuy jàng sama mbind te yàlla rek tax na ko sunu borom yar wa bi kitaabati rabbi kula mutaalih li wajhi rabbi te yar bu sunu borom di yar ab taalibe loolu beneen tolluwaay la boo xam ne ni wóotu naa jar yi ñu xam nee na tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqaa kama axna nee na sama xasida yi de dafay yeggale jaam bi ci yàlla te ci boole di dugg xalwa nag buñ ko dee wax bokk tëg yi ñoo xam suñ jamono ji ku tëju ñetti fan ak ku tëju ñeenti fan dugg xalwa mooy gàddaay nit ñi ba leen ñoom ñëpp ak seen lépp dem beru ci ruq dafa jaamu yàlla ba mën a yegg ca moom mu ne xasida yi nag taxaw na taxawaay boobu mën a yeggale nit ki yeggaay boobu te du ca dox doodu soxla sax muy dugg xalwa mën naa nekk ca marché ba mën naa nekk ca école ba mën naa nekk ca bureau ba noppi di jàng xasida sëriñ bi di ko yeggale lii tënk la rek boo xam ne mënutoon a ñàkk ndax sëriñ bi barki démb ci dibéer ji dafa wax ne bu ngeen demee na ngeen fa yëkkati kàddu te na ngeen ma leen soññal ñu xam ne lii ñu doon wax nag mën naa soññ ab taalibe bi ci xasida yi moo waral ñu yëkkati ko kon loolu mooy kàddooy sëriñ bi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu